يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما asalaamaaleykum mbokki jullit yi rawatina mbokku taalibe yi seen télévision Khass TV di wéy di leen gën a xamleel ak dëkk yi nga xam ni ku tedd kii di Serigne Touba Xaadimu Rasuul jotoon na fi jaar ci ak dundam dëkk bii di Xuru Mbàkke nekk ci diggante Touba ak Ndulo fii la waajuru ku tedd ki Mam Mor Anta Sali Mbàkke amaloon lii di makkaanam waaye itam fii la sampoon daara ju mag jooju nga xam ni ay boroomi xam-xam yu wattu alxuraan ak xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jaar nañ fi waaye fii ci Xuru Mbàkke la histoire bi yéema boobu xewoon ci diggante maam Soxna Jaara Buso ak kii di boroom këram Maam Mor Anta Sali Mbàkke sàkket wi nga xam ni téewaloon na ko ci taw bu metti ci xaaji guddi ba ci fajar te bàyyi ko benn yoon ngir jëfe li nga xam ni mooy ndigalu boroom këram waaye fii ci Xuru Mbàkke lu tollu fukki bant ak benn ci njabootu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul fii lañ leen denc waaye ci mag ñi nga xam ni denc nañ leen ci bokk nañ ci ku ràññeeku di suñu maam Sëriñ Moor Mbay Jaxate di werkaraanu Sëriñ Tuuba waaye di taalifkat bu mag boo xamante ni ci kenn dutu ko nattable ci jamono yooyu ba tax na ba tey ndaw ñi di ci rootaan ngir gën a am ay leeral ci taarixu dëkk bii di Xuru Mbàkke suñu nattangoo Cheikh Diop demaloon nañ fa taataan fa ay kàddu ci lenn ci mag ñi nga xam ni ñoo bokk ci njabootu maam Sëriñ Moor Mbay Jaxate nga xam ni ñoo féetewoo dëkk bi ci jamono yi ñu toll. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu Khass TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ba léegi rek ñu ngi ci yoonu màggal 18 safar bala ñoo yegg Touba nag danañ jaar ci dëkk yi nga xam ne si ku tedd kii di Xaadimu Rasuul ay jeexantal ma nga fa histoire am foofu la amee woon tey nag dëkk bi ñu ñëw pour xamle leen ko mooy Xuru Mbàkke Xuru Mbàkke buñ ko waxee xel yi dana dem ci Maam Mor Anta Sali di waajuru góor ku tedd ki di Serigne Touba waaye xel yi dana dem ci Soxna Jaara Buso di waajuru jigéen ku tedd ki Serigne Touba Maam Mor Anta Sali nekkoon na ci dëkk bi waaye Soxna Jaara moom it nekkoon na ci dëkk bi ba histoire bu mag bu siiw boobu ngeen di dégg muy sàkket bi mu teeloon sëriñam bu tedd ba Maam Mor Anta Sali ba tawte fa fii la amee woon ci Xuru Mbàkke Xuru Mbàkke doon dëkk boo xam ne si histoire la ku tedd ki Serigne Touba nekkoon na fi waaye tayit ay mag ñu bëree bëri histoire la daal ay doomi Serigne Touba lu ci bëree bëri fii leen tëdd loola waral tey ñu ñëw fi pour xamle leen dëkk bi histoire am taarixam mooy fan tey ñi ngi Xuru Mbàkke waaye dëkk bi nag kenn lañ ko dara jaale muy Serigne Mbay Jaxate moo fi nekk ak njabootam nekk fi barab bi sama ginnaaw di barabu Serigne Mbay Jaxate kon mbokk yi téléspectateurs yi da ngeen ñuy topp rek ma ànd ak sama guide mu fas yéene noo xamal taarixu dëkk bi ak histoire dëkk bi jërë ngeen jëf. Serigne Mor Talla Diané ñu ngi lay nuyu mbokki Khass TV yëpp ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi nga dikk ak ñun ci taarixu Xuru Mbàkke gi nga xam ne si foofu lan la fekk tey jii. asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu yéen waa télévision Khass TV ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm laaj ngeen itam loo xam ne li lu mot a laaj la mooy ndax dikk ngeen ci dëkkub Serigne Touba ndax dëkk bii Serigne Touba wax na ne li ñuy wax raam ak mbootu ci dëkk bi la ko defee loolu nga waxoon léegi ci sàkket boobu mooy fii la ko Soxna Jaara téye woon kon dëkk bi dëkkub Serigne Touba la. wax nañu ne am na maanaam nag histoire dafay wute ndax am na ñu wax ne fii la gënee jamono am na ñu wax ne Mbàkke Bawol la gënee jamono waaye bi mu daataan am ñetti weer ñëw na fii am na ñu wax lu ko yées itam waaye liñ ci mën a xam daal fii ñu taxaw tey mooy barabu sëñ Abibulahi Mbàkke waaw sëñ Abibulahi Mbàkke moom mooy rakki Sëriñ Tuubaa yi sës ci moom fii la gënee jamono fi la wàcce liggéey maanaam sëñ Abibu mi itam moo waral njabootu sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp ñu def leen fi
ndax dañu wax ne moom biñ ko bàyyee fii ba dem dëkk bi gent na diir bu yàgg am nañu wax ñeen fukki at am nañu wax juróom fukk ba ci juróom fukk ak benn waaye bi sëñ bi ne ci géej gi nag moom mii da ko doon feeñu di ko laaj wéttal moom sëñ Abibu ba sëñ bi ñibbi si ba ñëw njaareem mu feeñuwaat ko ne ko nii nga ma mujjee gannaaw de su ma la mujjoon gannaaw du ma la bàyyi nga wéete noonu loolu moo waral sëñ Tuubaa woo sëñ Bay Jaxate yabal ko fi ne ko Abibu moomee kat fu ma mos a toll ci tukki bi mi ngi may feeñu di ma laaj wéttal waaye biir nag daf ma wax ne ma ni nga ma bàyyi ma wéete su ma la mujjoon gannaaw du ma la bàyyi nga wéete ma bëgg nga dem fa boo demee nga defar barab ba te def fa sa kër danaa fa ñëw sëriñ Tuubaa jóge na njaareem yendu si fii keroog bi mu ñëw mi ngi ànd ak sëñ Issa Dieng ak sëñ Balla Coro waaw ñoo àndoon bañ fii ñëw yoon woowee ba fi mu ne ñu ngi koy màggal fukki fan ak ñaar ci diggu tabaski la di dëppoog bisum alxames barab bi itam sëñ Abdoulaye wax na ne ñëw na fi wax ne toll na ci siyaare na ba toll ci barab ne aji wax toll ci mbaggoom day joram ne ko fii de ko fi ñaan ñu may la ko fi jéggu njéggal waaw loolu daal xam nañ ko ci barab bi ba ci kanam leneen loo ci laajaat. yan taarix nga ñu mën a nettali taarix yooyu ñu mën a nettali yoo xam si amoon na fii ci dëkk bi di Xuru Mbàkke moo xam ci ku tedd ki la si Serigne Touba wala ci nekkinu Soxna Jaara fii ci dëkk bi wala ci nekkinu Maam Mor Anta Sali maanaam cosaan taarixu dëkk bi di Xuru Mbàkke. waaw liy cosaanu Xuru Mbàkke li indi turu Xuru Mbàkke it ba tey mën naa leen ko wax mooy Serigne Touba Maam Mor Anta Sali bi mu jógee Mbàkke ba ñëw fii dëkk bi ñuy wax Njaa fa la newoon waaye mu nekkee foofu nag nijaay mu xamal ko ne ko da ngay dem fee ci xurwa yow foo nekk li nga yor foo ne mu fekk la fa moo waral mu ñëw fii ñooñu itam di def bu ñuy taxan wala ñu wut lu mel ni mburu ñu ne nan dem ci xuru waa Mbàkke ña loolu moo indi Xuru Mbàkke yi waaw moo indi Xuru Mbàkke mais bu dee ci kayit yi sax Daaru Mbàkke dëkk bi Daaru Mbàkke la ndax dafa li muy tuuti ñaari village la village su kër Cheikh Ibrahima mooy Xuru Mbàkke bii mooy Daaru Mbàkke waaw loolu moo waral ñu naan Xuru Mbàkke waaye nag maanaam fi mu ne koo fi dajal koo laaj rek Xuru Mbàkke la ñëpp yi wax moom lu dul ñi nga xam ne ñoo ko xàmmee rek ñooy wax Xuru Mbàkke ak Daaru Mbàkke waaye ci village yi rek lañu xaajaloo waaye turu dëkk bi moom benn la. lan mooy ay taarix wala histoire yoo xam ne si tey mën nañu koo nettali fii ci dëkk bi moo xam nekk Maam Mor Anta Sali wala ki nga xam ne mooy Soxna Jaara. Soxna Jaara moom li nga xam ne moom la fi nekk woon mooy liggéey jaamu yàlla jàng alxuraan loolu moo doon liggéeyam fii ci dëkk bi liggéey jaamu yàlla jàng alxuraan teen bi mu daan roote mi ngi fii war naa mat 1 kilomètre ak dara foofa fa la daan yanoo dabi te bu mosaa yanoo ndab ba jub si dëkk bi dongay kar ko naan ko mu dëpp dellu fekk dongay màndi wuñu du mën a indi dara ci kër gi moom coono moom métti la fii jànkonteel fii waaw ndax wax nañ juróom-ñeenti at Soxna Jaara def na ko fii ci néeg bi ñu jàkkaar loolu moo doon néeg Soxna Jaara waaw incha allah kon dañuy ànd rek génn ci biti seet ci lenn ci ay barabu siyaar yoo xam ne si moo nekk fii ci Xuru Mbàkke nga xamle ko ak mbokk yi parce que day baax papa yu mel nii barabi siyaar yi nit ñi xam ko xam fan la nekk parce que dañuy dégg Xuru Mbàkke am na sunu génération bi dégg nañ Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali waaye il faut dafa laaj ñu xam jeexintal yi ñooy la fii la Soxna Jaara nekkoon fii la jaar histoire la loolu day baax ñu xam moo tax dañuy àndandoo rek dugg ci biir kees yi nga xam ne si Soxna Jaara nekkoon na fii ak ay histoire ak doomi Sëñ Tuubaa mi ngi tëdd fii yooyu yëpp war nañ koo xam bisimilah. Kalidou néeg bii ñuy bëgg a dugg nag moo nekkoon néegu soxna su tedd si sell soosu di Soxna Jaara Mariama Bousso kon dañuy àndandoo rek dugg ci biir nga nettali lu ñu tuuti ci nekkinu soxna si fii. macha allah mu mel ne Kalidou yaa ngi ko gis nii néegu Soxna Jaara Bousso ñu ngi fi fekk. ay mandarga yoo xam ne si moom ku ko xam ko ak Serigne Touba ku ko xam ko ak soxna si muy lal buñ teg téere yi alxuraan ndax mën nga ñoo dikkal ci histoire néeg bi. waaw li ma la ko waxee woon rek histoire néeg bi moom li firndele ci li ma la waxoon nee naa la soxna si bi fi nekkee liggéey jaamu yàlla jàng alxuraan moo doon liggéeyam alxuraan a fi nekk ak ay xasida it ñu bari wax nañ ne Soxna Jaara Sindi di moom
xasidaam la moo waral téere yeneen téere yi fi nekk yëpp sindini la ak téere alxuraan yi waaw. waaw moo doon néeg soxna Jaara moom fii moo doon néegam moom waaw. moo waral ñu yeesal ko nii waaw def fii lal bi dañ ko fi indi mboolem loo fi gis rek dañ ko fee defaat waaye soxna Jaara moom ay jeexitam nekk ko fi wax dëgg yàlla déedéet ay jeex déedéet yooyu moom nekk ko fi moom waaw. waaw beneen barab boo xam لقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له ba léegi mbokk yi fii ñu taxaw nag mooy barabu Serigne Mbaye Diakhaté ku wax Serigne Mbaye Diakhaté di nga ko wax xam mu nekkoon bindkat bu mag nekkoon ci mag ñi toppoon ku tedd ki di Serigne Touba Serigne Mbaye Diakhaté nekkoon koo xam ne si moom it kun rafaatale dëkk bi la mu nekkoon fi ku tedd ki tegoon ko fi ba tey barabam moo nekk ni suñu ginnaaw xam naa dañuy jox rek mu leeral ñu taarixu sëñ Mbaye Diakhaté ci dëkk bi ak kan moo nekkoon sëñ Mbaye Diakhaté. waaw sëñ Mbaye Diakhaté bu ñu la ko waxee mooy doomi Xaalima Diakhaté Kala Xaalima Diakhaté Kala ma nga dëkkoon Kër Ma Kala moom mooy waajuram waaye nag moom day ko teel a fekk ci sëriñ bi maanaam jamono yi mi ñëw ci sëriñ bi boobu sëriñ bi dafa nekk ci géej gi ndax dafa jëkkoon a ñëw sax sëñ bi ne ko demal topp sa waajur ba noppi koo gis yàlla dogal bi waajuram di wàcc fekk sëñ baa ngi ci géej gi bi mu kii rek daal di wuti moom dafa dem ci maam Thierno di fa xaar ne dama fi xaar sëñ bi ñibbi si mu door a dem gànnaar fekk ko fa jébbalu ci moom waaw ci fii nag maanaam sëñ Touba moo ko yebalaat mu jóge Njaaréem ñëw dëkk fii waaw loolu mooy li ko indi fii waaw. tey ni ma ko waxee sëñ Mbaye Diakhaté ak sëñ Moussa Ka ak Cheikh Samba Sadio Diaré Mbaye ku leen xam-xam di mag ñi toppoon sëñ Touba la sëñ Mbaye Diakhaté doon koo xam ne bind bi mu dalee di bind mat na téeméeri at waaye li mu doon bind boo ko waxee ci jamono ji fi mu doon nii day mel ne nit léegi la doon waxal ak jamonoy léegi la doon waxal yan bayitam rek nga ñu mën a digtal ci sëñ Mbaye Diakhaté ñu barkeeloo ko ak dëgg-dëgg xam-xamam fi mu tolloon ak. waaw xam-xamam moom defe naa jafe naa natt ko dana xaw a jafe waaye dafa wax ne man Bàmba doy na ma doyloo naa ko dootuma fab téere ki maxtu mi ak ndombay përëg di ko sol koo xam ne bëgg na gàllaaj ak alal aku nit na tàbbi géttam gi te moom génn mukk ndigal ku tàbbi gétt ki te génnul jënn lor du ko dal tàbbil te bul génn ngir koy génn lor di ko jël ki samp gétt gi day war gétt gee ko fegal béyam wi lor waaye béy wi génn laf di ko jël aw béy bu takkoo ni téere ki galante amut ab sàmm it lee nga gis ay bukki def ko ndawal jógal wutib sàmm waa ji yow te aw ndigalam sàmmay musal nit nde téere ki galante musal kon daal ñuy sant rek lan ngay wax mbokk yi ak leçon yu mën a jàngalee ci mbindum sëñ Mbaye Diakhaté parce que sànq yaa ngi may wax sax ni ma téere yi yëpp ay mbiyum taalif la yoo xam ne si sëñ Mbaye Diakhaté ko bind. waaw sëñ Mbaye Diakhaté moom képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a dem moom bay ba nga jéem a xool ci ay mbindam rek ndax koo xam ne déggoo maanaam fiq moom boo jàngee wala fi sëñ Mbaye Diakhaté rek ndax sëñ Mbaye Diakhaté ay woyam bu ñu la ko jàngalee dëgg-dëgg bépp woy wu ñu kii rek da nga gis fu mu dëppoo ak alxuraan wala mu dëppoo ak hadis waaw fu mu lu mu doon rek dana dëppoo ak alxuraan wala hadis kon nag ndaw yi nga xaay ñoo toll ci gëstu waaye boo ñu boole ci di gëstu woyu sëñ Mbaye Diakhaté loolu moom maa ngi leen koy teel a jox ab yóbbal nañuy gëstu woyu sëñ Mbaye Diakhaté bu baax. رلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدعونا سن barab bii nu nekk nu woon gannaaw mu fi la njabootu sëñ Tuubaa yi nekk maanaam fukki doomam a ngi fi fukk ak benn yi ñoo ne ci dëkk bi waaye benn bi da ngeen ko romb fële ca da ngeen di dugg ci buntu dëkk bi mu ne faraay ba sëñ Abdou Salaam fukki ji des ñoo nekk fii ak leen ci njabootu sëñ Mbaye Diakhaté waaw dañuy bañ ko filmer ci biir sax waaye kon da ngeen mën a jël lépp waaye nag dañuy biir bi moom dañuy bañ ko filmer waaye tableau yi mën nga ko filmer bu ko defee tur yeeg yëpp dana génn ngeen mën ko waaw ñu ngi fii mooy bi sëñ bi nekkee résidence waaye nekk njëriñ kum fa wàññi ko la nañ ma koy tal Babacar waaw. Mbàkke
boo fi ñëwee di fa fekk ay barab yu sell te barkeel daara ji nga xam ne kii di Maam Mor Anta Sali Mbacké di waajur ci Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul sampoon na ko fi. Omar, ba léegi ñu ngi fii ci Xuru Mbacké fii nag ñuy dugg mooy daara ji nga xam ne si Maam Mor Anta Sali doon na fi jàngale ku xam Maam Mor Anta Sali xam ko ci mu nekkoon jàngalekat Alxuraan bu mag yoroon ay daara bisimilah. waaw fii moo doon daara yi Maam Mor Anta Sali fi la doon jàngale Alxuraan wax nañu it ne fii la soxna Jaara téye woon sàkket bi waaw fii la téye woon sàkket bi waaw mooy histoire bi bu ngeen di dégg waaw daaraam fii la nekkoon dañ ko defoon jumaa nii nag daa fi julli ajjuma waaye bi ñu tuxalee jumaa ji ñu xam ni comme fee la sëñ Tuubaa julli woon ñu ne nañ fa def jumaa ji te fii ñu def ko jàngalekaay bi nga xam ne moom la ko sëñ bi defoon moo tax ñu ngi fiy jàngale Alxuraan waaw wax nañ ne def na fi juróom-ñetti at am na ñu wax juróom-ñett am na ñu wax juróom-ñeent daal waaw diggante juróom-ñett juróom-ñeent daal moom la fi def waaw moom it fii la newoon ñoom ñëpp fii lañ newoon ñoo fi bokkoon ñoo fi ñëwoon ñoo fi jógeen doo daal maanaam sëñ bi daal moom lañ fi bàyyi bi ñuy dem wax nañ ne ki ko doon jàngal ñu koy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe moom la fi desaloon waaw ginnaaw bu nga xam ne soxna Jaara wàcc na nag lañ door a dem Mbàkke Kajoor mbokki téléspectateurs yu Xaas TV lii lañ leen jëlale woon fii ci Xuru Mbacké di dëkk boo xam ne si niñ ko waxee dégg ngeen ko kii di Maam Mor Anta Sali nekkoon na fi yoroon na fi daara doon fi jàngale Alxuraan kii di soxna Jaara Buso moom it nekkoon na fi Sëriñ Mbay Jaxate moom it fi la féete woon Sëriñ Tuuba moom it nekkoon na fi ginnaaw bi mu dellu see ci géej gi jóge na njaareem ñëw fii ci nga xam ne si mooy Xuru Mbacké ba ci jàkka ji jullee na fi yoor ak tisbaar ak tàkkusaan ñetti waxtu jullee na ko fi mu doon dëkk boo xam ne si daal dëkku cosaan la dëkk boo xam ne si dëkku histoire la lenn li ci histoire yoonu murit ak ay histoire yoonu murit ci dëkk bii mënuñoo wax jaar yi ki nga xam ne si mooy Serigne Touba ak li nga xam ne si mooy histoire ki nga xam ne mooy soxna Jaara Mariama Bousso ba ci Maam Mor Anta Sali te tudduñu dëkk bii di Xuru Mbacké waaye mënuñoo wax it histoire ki nga xam ne mooy Serigne Mbay Jaxate bokk ci ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon ku tedd ki di Serigne Touba ku ko xam ko ci bind mu nekkoon borom xam-xam bu mag a mag a mag waaye Serigne Mbay Jaxate ci dëkk bii lañ ko denc waaye dëkk bi it dégg ngeen ko ci biir lu mat fukki doomi Serigne Touba denc nañ leen fii ci fukki doomi Serigne Touba ak benn denc nañ leen fii ci dëkk bi mbokk yi daal lii lañ leen jëlale woon fii ci Xuru Mbacké am nañ yaakaar ni mbégte dina ci am ak bànneex ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nii rek lañ koy defee fépp foo xam ne si daal ay jeexintal ku tedd ki ma nga fa fépp foo xam ne si histoire yoonu murit sosoo na fa danañ fa dem incha allah fas yéene leen ko digtal maa ngi jaajëfal sama mbokki équipe technique bi ma àndoon leen ñëpp jógee Dakar ba fii ñu ngi leen di jaajëfal jàmm ak jàmm ba beneen incha allah. dëkk bii di Xuru Mbacké wéy di taaral ak mandargaal li nga xam ni mooy taarixu yoonu mouridisme ci fii ci Sénégal Afrique ak àdduna bi yépp mbokk yi ñuy seetaan wéy leen di saxoo ak seen télévision Xaas TV télé askan wi ngir ñu andil leen yeneeni dëkk yi nga xam ni ku tedd ki di Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul jaaroon na fa ci ak dundam seen télévision Xaas TV di leen ñaanal màggalu jàmm mal xayb yàllaaw asal alimu la si sax te jumlata ma lam tar la undi li xayri dahra yàllaaw asal alimu la si baala da saamatu li xut fal lan asi من منك يا الله أنا الغرور لاسي لقد مغفرة